وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولدي من في البار ربنا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا 18 Safar bu Magal de Touba. في زار مولدي من في البار ربنا
Yeah.
ku dégg njàngeen wi rek xam ne ay coono yu tar jiitu na ko waaye lépp nag jubluwaay bi benn la rek moo tax mu demee nii muy yàlla képp. dañoo wax ni lépp lu waay di def jublu ci kurut ni yàlla rek mënoo fexe ba mu jaar yoon mbir ngir mu jaar yoon yàlla képp nga ci mën a jublu moom kum gërëm ku la mere du la wàññi dara moo tax nii képp la. lii moo doon bëggu sëriñ bi moom la doon sonn ci ñun teg ñu ci dañ ne nag kóllëre ginnaaw lay fare waaye sant nañ bu baax a baax ci mbooleem ñoo xam ni wuy sunañ sëriñ bi fii ci màggal gi ci Touba muy kuréel yi ko bokk lépp doxin wi rafet na lool nii képp la war a demee wóor na ma ni buñ doon jàllaat ba timis da ngeen ko taxawee ci njàng taxawe ko ci taxawaay waaye nag mbir mu nekk daa am fu mu yam foo xam ne boo doxee ba àgg fa la nga yéene lépp sunu borom dala koy fay. xanaa ñu gën a waajaat rek ci xasida yi sëriñ bi yii ci biir nee na mooy liggéey boo xam ne mën naa bëtt kër gi jàll ci ñëpp. xam nga bu doon joxe alal ñëpp a ko mën a joxe bu doon dem ci tool ñëpp a ko man waaye xasida yi nag mooy loo xam ne bu ko nit ki jàppee mën naa jàll ba fépp ñëpp di ci jariñu moo tax nag ñi am tawféexul mokkal ko ak tawféex la waaye nag man koo jàng teg ko ci yoon wa ko mag ñu daan teg moom loola mooy defar wi te yéen la ko yàlla baaxee bu ko defee rek lu ngeen gën a man ci woyofante ak ànd rek ndax moom àgg fépp ndax fii ngeen tollukat ay xale ngeen ñi ko daan def ay magi jëmm la ñu woon ñoo xam ne buñ ko daan def sax dañuy toog sëriñ bi nag def ko ci yéen ngeen doon ndaw yu tuuti yoo xam ne am ngeen kattan kon daa mel ni fu ngeen bëgg mu àgg fa rek war na faa mën a àgg yal na yàlla yokk kattan gi yokk xéewal gi. day mel nag ni liggéey bi benn ngi nii boo xam ne mooy yemb mooy màggal gi yàlla nañu yàlla may ñu fekk koy ati at waaye baas bi fi lay toog ba gàmm gi ñu bàyyi xel ni gàmm gi tamit nii lay demee te amaana mooy gën a xumb ginnaaw moom itam day mel ni tooli Xelkom yi fi mu toll mi ngi toll ci war a ñor waaye nañ xam ni murit amul noppalu li fi yëg yaa ngi am naal yoo xam ne mi ngi des tuuti rek jàppal ni itte gi des na waaye boo demee ba ne alhamdulilah lépp mat na rek boo yeboo nga waaj te xam ne dem moo ci des fa iza baraxta fansab ila rabbika farxab kon bu ko defee ñu waajaat màggal gi bu jàllee tamit ñu waaj Xelkom gi sëñ Cheikh sant nañ bu baax a baax sant nañ bu baax fii mu toll day lii sëñ bi def ci yéen ñun de ñañ daan xam ñu ko daan am ko ci am doon wuru nit benn di nga wéradi wala nga beru mbaado mën a jaxase nit ñi te ñun yéen ñii ñëpp bi leen seen way jur di jox sëriñ bi day sallaaw daray àdduna taxul woon dañu ko joxoon ngir ëllëg sëñ Saliou nag xam gum xam ni ëllëg ku ko bëgg a am fokk nga am tey àdduna moo tax mu def ñu nii ku ci tàllal sa loxo ni mus naa futt kenn du ko gëm ku ci wane sa ginnaaw ni mus naa dagg kenn du ko gëm te li nit di am lépp am nañ ko say lii mooy tawfeex yàlla nañu yàlla defal jàmm ji ànd xéewal ci barkeb sëriñ Saliou ñaanal billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki julli ni mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax di ziyaar di ñaanal sëriñ Saliou suñu jàmbaar ji suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di ñaanal njabootam gi fi nekk di ko tàmbale ci sëñ Cheikh suñu borom aar leen sàmm leen musal leen ba naa li ñu am ci liggéeyal sëriñ Touba ñu àggale ko tey nag ñu ngi fii ci kër sëñ Saliou nekkoon ci màggal gi année 2021 fii ci kër sëñ Saliou mu mel ni dañoo màggal bay doog a xëy ni taxaw ak suñu jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye bëggoon a def ak moom tuuti waxtaan ci waxtaanu màggal tuuti rek mu mel ni sëñ Abdou màggal gi ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ Touba diglee woon wax ni képp koo xam ni sa mbég la bu ñëwatee nag ma ci sant la yàlla te lu ko jiitu mu daa ci am ay naqar yoo xam ne daa ci am ay natt yu rëy suñ borom dem ba soppi natt yoo def ko mbégte moom mu yaatal ko ba mu egsi ci mbooleem jaam ñi ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma ci sant la yàlla sëñ Saliou mi nga xam ne moom la ñu yaakaar mu nàmpataloon nañ ci ba nga xam ni weer yi bu mosaan a feeñ waxuma la bis bi waaye weer yi bu mosaan a feeñ ñëpp ay yëg ni weeru safar feeñ na ba ci gone yi sax da ngay gis ñu dem di jonjal seen i bopp seen i tànk ngir xam ni weer wi feeñ na ngir bernde yu yaatu yu sëñ bi doon bernde mu mel ni nag Sëriñ Tuubaa li ko ci gënoon a ñor mooy bernde ak jàng xasida ak santale ko ci yàlla mu mel ni loolu rek lañ fi taxawee woon ci diiru weer yi ba mu sosoo ba tey di nekk ci diggante baas beeg bale kër geeg bale dëkk beeg nettoyé ko ba tey ji lépp àgg ci jàmm ak salaam ñu ñaan suñu borom yàgg ñu ko fekkeloo ay at yu baree bari ñu doon la ci laaj rek nga sànni ci ay kàddu ci màggal gi ak taxawaay bi fii ci kër sëñ Saliou. sëñ Abdou ñu ngi lay siyaar bu baax nag di siyaar mboolem groupe Xelkom communication di bég ci lépp rek nga xam ne sëriñ bi la mooy li ñu doon wax léegi rek ñun de sëñ Abdou biñ nekkee ci daara ji ku ñu ne woon dinañ am lii nga weddi ko ndax suñuy waajur dañ ñoo joxoon sëriñ bi ndax bëggoon nañ faa dem tem faat leen ñu jël ñu jox ñu sëriñ bi ngir ñu nekkal leen fa dañu ko joxoon nag àddina ak alaxira waaye sëriñ bi moom alaxira ñi nattam luñ ko ndax àddina ji ni mu jage ndax ni ñu yàggee ci daara ji ñëw lu nit di amoon ñu am ko kon luñ ñu dig ëllëg duñ ci sikk sàkka li ci gën a kii man nag lii ci la mooy lii tas xibaar yeeg ñiy jàng ak ñiy baas ak ñiy defar kër gi lépp ci dongo yi yooyu lañ woon
habli ijaaba fii sa nidaay man nee naa wuy si gu am nii sëñ Tuubaa rek moo ko mos a am wuy si gu am nii moom dong moo ko mos a am boo xoolee waajtaay wi dama doon seetaan yéen ñii bi baas yi tàmbalee taxaw ak bi xéewal gi bëgg ñëw ngeen topp ko di ko topp ba tey jii doon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar kon suba ak tey gii la màggal gi jeex lépp nag yéemu na moo xam muy baas bi ak njàngam xasida mi ak xéewal yi seetal kër gi rek a ci des te am nañ ci yaakaar ne dana am waaye sëñ Abdou li ci gën a kiimaane nag mooy fii ñu koy defee ci kër sëñ Saliou yaakaar nag màggal ko wax sa xel sëñ bi rek lay nekk ndax biñ ko diglee kenn njëkk ko cee def dara moo tax jàpp naa ne màggal dana neex fépp waaye fii ci raw moo tax sëriñ bi ne nañ ko woote fii ndax dundal màggal gi ak fàttaliku sëriñ bi kon ku ci ñëw fii ci kër gi ñaari tuyaaba nga yam mooy comme sëriñ bi amut bis màggal ak gàmmu moo doonoon mbiram boo ñëwee di nga am tuyaabay ko màggal ba noppi di nga am tuyaabay koy fàttaliku sëriñ Saliou moo tax sant nañ ci doxin wi lool waxuma la ak lépp nag li nga xam ne ñay togg ak ñay baas ak ñay jàng ak ñëpp ñenn ñi la ñi doon baas ñoo sumi seen i mujj tiñ jàng mi loolu kii man dëgg la mooy nit ku jàkk waaw kon nag dara des rek loolu ay cant xibaatu ko lii ahyat sukóori ya fil kun yi lakkal hamdu yaa far dan taxaalay taxan sipi xam nga may bu baree ba bari doo mën a lim ndax doo xam fooy tàmbaleeg fooy yem waaye daal sant nañu alaa kulli xaal ci bépp mbir nag sant gi dara jiituwu ci mooy jafe-jafe lu mu rëy di nga ko mën a jéggi te jëflante lu nit jàgg-jàgg di nga mën a jëflante ak moom te doo ko lor loolu rek doy nag cant. macha allah sëñ Abdou Ndiaye am na solo lool ci kàddu yi mu mel ni dañ fee teewaloon sëñ Abdou Lahad Guèye rek mi nga xam ne moo waroon a def lii mu mel ni sëñ Abdou njàng mi nga xam yow mel ne démb ba tey yaa ngi fi nga fanaan te gis nga ni muy doxee ci wàllu durus bi ak ni muy doxee ci wàllu xasida yi loolu it bëgg nañ nga def ci ak soññe bu baax a baax ñu xam ne murit moom daa war di jàng xasida waxuma la dongab sëñ Saliou moom dama koo jëlale waaye murit bu ne dafa war di jàng xasida di ci sax ndax mooy mandargaal suñu nekk murit kon ñu ngi sàkk nga def ci ab leeral bu ndaw ci xasida yi man de bañ nekkee ndookaa comme ni nga xamee ni daara ju ne am na ay kuréel dañoo amatoon daayira boo xam ne dañ ko daan def ngir par àjjuma bi ko sëñ bi yégee sëñ bi dani moom ci la bokk ñi ci jigéej joxe café ak suukar sëñ ma dem si nag moo ma ci nettali biñ koy def daara ji am ak soppeeku lool ni ma sëñ bi moo ko ni xasida de fu ñu koy jàng li ci jiitu mooy soppeeku day am ca ndaw ña ñëpp ay jóg bëgg lu baax ni nag man kenn rek laay ñàkk ci moom yaakaar mooy koy jàng xasida ba yàgg mu jekk-jekk bàyyi ko waaye lu waay def ba bàyyi ko mën nañoo naxanteeg moom ba tegaat ko ci yoon waaye xasida ku bëgg ba ko rek léegi si tey nga mel ne neen léegi laa koy wax sëñ Saliou Lo ba ma ko gis muy jàng te ma gëj koo gis muy jàng ma ne ko man de li may ragal rek mooy xéewal yoo xam ne day dox suñu digganteeg sëriñ bi dara wala yoxol ma astuhu min ne ami tan fu do bay naka wa baynal monxami xam nga am xéewal yoo xam ne day dox sa digganteeg sëriñ bi loolu dara àddina jëru ko moo waral kon njàngam xasida mi mooy lépp ndax ñii di jàng xasida mën nañ lépp de waaye ñi man leneen tële njàngam xasida mi tële nañ lu rëy ñi ngay gis ñuy jàng xasida boo demoon ci tool yi mën nañoo bàcc mën nañoo jëri mën a togg mën a jàng alxuraan mën a jàng xasida nag waaye leneen lu nit man bàyyi nga lu rëy te doonoon bëggug sëriñ bi bëgg goo xam ne ñun ñëpp xam nañ fañ ko teg man de boo gisee ba nga ni bu ma mënta jàng tamit dinaa teewe daa am loo xam ne fañ koy defee rek nga mën a teew jot ca njariñ la buy taw fa taw bay sottee ko ngay toog ngir mën a tooy ca ndox ma waaye boo fa toogut moom da nga seen ndox ma waaye tooy ca moom du la yomb nag moo tax kon ñu ngi ci waat ñëpp xam ne jàpp ak booloo la rek ndax laaj nag mokkal laaj xam daaj bi laaju xeetoo moo tax kon daje ak mokkal ak répété yëpp day war saa su nekk comme nañ ko xamee rek. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu di sant bu baax jërë ngeen def ci interview bi nga xam ñu ngi ko doon amal ak sëñ Abdou Ndiaye bëgg a am ay laaj yu ñu laaj sëñ Cheikh Diène mi nga xam ni moom ci jànkat yi la bokkoon ba pare bokkoon ci ñi di taxawu baas bi comme ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxee nga xam ne ñi doon jàng ñoo futteeku woon taxawal baas bi ñoo jàng njàng mi te ñoo ëlbatikuwaat futteeku waat dindiwaat baas bi kon day mel ni mu ko waxee ni lu waay man te tële xasida rek yow tële nga lu rëy rëy bu fekkente ni da nga mën xasida yi te man lépp moom ña mën lépp ñoom nga àndal rek kon wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñoo ànd ak sëñ Cheikh Diène bisimilah. waaw ñu ngi nuyoo di ziaraat bu baax taxaw ak sëñ Cheikh Diène suñu jëwrin ci wàllu xasida yi suñu jëwrin ci wàllu waaru yëpp wax dëgg yàlla sëñ Cheikh mu mel ni bu weer wi feeñee ci benn fanu safar ba tey ñi ngi fi woon daanaka bis bi set ñoo fi doon bokk di nekk ñu gisoon sa taxawaay bu baax a baax ci baas bi li ko taxawal te it ku ko xamut it yow xam nga ni yombut ndax dépassé na énergie bu bari dépassé na temps bu baree te li gën a fort ci nit ki mooy énergie bu muy joxe ak temps am mooy li gën a am importance bi loolu lépp jaarlee ba baas bi taxaw lépp lu ko mën a taaral ak luñ fi mën a joxe ci berne lu mu rëy
nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo fanaanee jàng guddi gi ba mu jeex tàkk mu mel ni loolu nag wax dëgg yàlla ak cant gu rëy la ci mbooleem koo xamante ni aju na ci kër Serigne Saliou tey nag ñu ñëw ci di la def ay laaj tuuti rek ci wàllu liggéey bi li ñuy njëkk mooy wàllu baas bi ak màggal gi yan soññ nga ciy def ngir donga yi gën koo jàpp ba coono yi nga xam man doon naa ko fi gis ak bu may déglu ci groupe yi ni ñuy waxee mu mel ni man ba may ñëw di jóge Dakar sax damaa jàppoon ni su ma ñëwee kenn du fi xañ ndax ay donga waaye wax dëgg yàlla ni ma ko doon yéege gisee ak ni ma ko doon déggee ak ni ma ko gisee li arabi naan lal aynu kal xabar daal moom ma ci dal ndax bi ma ñëwee fekkuma ñi ma fi daa fekk ci at yee rek laa fi fekk waaye ak dolli ko waaye bi ci biir waxtaani groupe yi moom doon naa ci dégg ay discours yoo xam jàppoon na ni ñu bari takk seen laxasaay fas yéene ñëw kon ñu ngi la ciy sàkku ay soññe yoo ci def yoo xam ne dana tax boo léegi loolu mën a am. ok salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbokki Khelcom communication di rafetlu sunu ànd ak yéen di nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan waaw di santaat yàlla bu baax ci tawfeex gi mu defal ba nu fekkewaat bis bii te dundal ko suñ kem tolluwaay kàttan ñu ngi ñaan suñu borom nangu ko. ful ko làqal na ko fi yàq àggul ci barke borom Tuubaa te jotale yow bi Seexul Xadim mi nga xam ne moo tax ñu koy def te yaatal ko ci mboolem jullit nag ci àdduna waaw laaj bi nga laaj it am na solo lool muy baas bi nga xam ne moo fi nekk nan la ñu def ba samp ko fi ak ban taxawaay la ci dongay war a am ci njëlbeen ba ci ak mujj waaw ni nga ko waxee la rek moom taxawaay bi ñu ci war a am mooy jàpp ni ñun sunu alal la war a doon ñu indi ko fi kenn ci ñun moo ko moom. muy Serigne Gora Ngom yàlla nag suñu borom yërëm te jégal ko mu amoon pas-pas bu mag bu yaatoo yaatu boo xam ni képp ku ko xam wala boo ko xamul sax tey fekk ay jëfam ak waxtaanam di nga xam ni kii li mu yéene boo ko amee Touba gépp lay taxawali baas waaw li mu tollooloon nag mooy bayal bii ñu nekk daan ko def noo xam ne amut tànt booy dugg ci Touba boo xam ni mën na koo dàq wala sax mën naa mel ni moom amul bagage boo xam ni am na ko bu bees dajee ko feneen furut fii salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar في كل سار وفي ظفر هماني على ماهٍ ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لبؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بي مكسيم الأمن والبشر 18 Safar au Magal de Touba.